asalaamaaleykum mbokku internet Ndemen TV mbokk yi ñu ngi leen di siyaar di leen def seen wàccuwaay di leen bëggee di leen kontaane mbokk yi ñu ngi fii tey ci diwaanu Pikine seet fi benn champion Pape Ndoye lañ koy woowee lépp mën nañ ne Lébu Ndoye waaw moom lañ ko gën a xamee ci làmb ji mu am nag benn journée bu mu jëm incha allah le 15 février 2025 fii si arène nationale Go Salam production Gora Ndoye le président des amateurs moo woote foofu Pape Ndoye am ci war si daje ki nga xamante ne nii mooy fils de Tam bu Yoof ñu war a bëri fii ci arène nationale le 15 février comme ni ma leen ko waxee 2025 Go Salam production moo woote mbokk yi tey ñu doxantu fii fekk si ko fi Pape Ndoye mu ngi école de lutte Falaye Baldé ñu fekk si ko fi tey fii ci Pikine xool nan la wàccaayam fan la toll parce que jàpp naa ne waa ju bari weesu nañ ko parce que lamb ji yegg si na dañuy xam naa ne mu ngi ci finition te mbokk yi balaa ñuy dugg ci loolu dañuy bàyyi mbër mu nuyoo saafonte askan wi ñu soog a dugg ci liggéey bi balaa ñuy tàmbali mbër maa ngi lay nuyu di la siyaar. maa lay fay grand Pao di la delloo sa wàccuwaay yow alhamdulilah bisimilah nawale yàlla ñu sant képp ku may bëggee tamit di sant waa koñ bi rawatina waa Brésil tamit waaw booy may àndal yëpp aw ma seen fay nag di sant waa Pikine waaw di wax jërëjëf sëñ Touba jërëjëf sëñ Touba maa ngi sant ñëpp nag njaboot seen réew yëpp nag waaw di sant maa Fall bu baax nuyoo di ko jël di ko delloo waa maa ngi bëggee ñëpp bàyyi ko kenn di cat ba cat. loolu am na solo tey ñu fekk la fii nga fekk la ak sa gars yi yéen a ngi toog ci mafia bi fekk leen fii ngeen di waxtaan di waajal combat bi fan nga toll ci combat bi. combat fi mu toll moom pare nag fii moom mooy Xayra Fall mooy café waaw café Cheikh Baye Fall la quoi gars yi fii la ñuy daje fii la lépp di xewee mais lamb ji fi mu toll liggéey nañ ci liñ ci war a liggéey yëpp pare nañ fépp fi mu toll bis bi la ñuy xaar mu yebb rek waaw ñu def nañ daan def nan ngeen doon def ndam rek ñun ndam lañ xam bu ma daanee def lu ma miin par sëñ Fall bii nga jëm mooy doon sa ñaata combat bii mooy doon troisième combat bi am nga deux combats waaw deux combats kilo combat namee la woon Mbapat Mbapat waaw yooyu maa ñaar yëpp maa am ndam mais bii premier combat arène bëri dóor quoi bëri dóor la waaw di biyee daax sax incha allah biyee daax waaw lu tax loolu non bii man loolu laa bëgg taxaw samp jaaga gën a soxor gën a ñeme loolu la ñu zil jàngal gën a soxor gën a ñeme waaw loolu amul leneen sax amul leneen non kese fils de Tam moom seetee gu ma ko de mais looy wax na nga wax jàmm de parce que dama koy seeti de non làmb jàmm amul ci lu mu bëgg rek fi mu toll safaan la de ñu amuñ dara luñ ci ragal fii lañ dëkk Brésil fii mooy Brésil waaye fii mooy Brésil nous sommes les Brésiliens mais gis naa fi mooy Brésil waaw noonu la demee yow fii fii la lépp di xewee fii la ay Ronaldinho ay lépp a ngi ci biir fii la Baye Fall yi ne laa wax ndeysaan waaw dëgg la mais mbër ñu gis la tey jii ngay waaj combat comme le 15 da war a bëre incha allah le 16 ama war a bëre ngeen dajee noonu fi mu toll nii préparation yi est-ce que yéen a ngi koy préparer ensemble pas bi war ci bëre tamit le 16 nan la am mbir mi demee seen préparation. non ñoo ko préparé ndoo mën naa ne démb rek a ci mujj ñu ngi koy préparé bu baax sax waaw le 15 maa koy tijji te incha allah dinaa leen ko jox waaw ndam rek di leen wax ni tamit di ñaanal Sokh ndam yàlla na ko yàlla may ndam même Njaga Caam tamit yàlla na ko yàlla may ndam waaw ama nag suñu patron la moom waaw ndam lu sax rek waaw te gaaw waa parcelle waruñu ñoo yem quoi dañoo mën revanche ñun nañ ñu xaar le 15 ma ñëw def ko le 16 gars yi dogal la demee combat bi ko Gora Ndoye di taxaw yaa jafe na wala jafewul jafe na trop lu tax dama gars yaa ngi nii dama am problème adversaire booy bu ko jël ba dem ba gëstu rek da ngay bàyyiwaat parce que fii jën buy baax la day lakke amul dara lu yomb fii sa Tam sax daa am booyam bu ko kii mu yaakaar ni moom moo ci génn mu jël fils de Tam mais di nga xam ne sa yoon new ci waxal ak moom mu ngi lay dégg dina xam ne yoonam new ci kan dina xam ne da ngay wax fils de Tam dina xam ne yoonam new ci sobo ko ci dugal rek d'accord ma de da nga naan ko fils de Tam di nga xam ne sa yoon nekku ci ma ne ko fils de Tam Moussa Ndiaye di nga xam ne sa yoon new ci laa sobo la ci dugal rek lii du yooyu noonu nan la tudd bu la 15 Moussa Ndiaye xam na bu baax li ma koy wax xanaa da nga ko wéef xam tur bi yow du ma wéef kenn mais nan nga xamee tur bi moom xam na man xam naa xamoon na lingeer la le 15 lay comprendre ñëw tëdd rek mu gën a yomb ci moom bu ñëwul tëdd waaw day gën a metti rek bu ñëwul tëdd bu ñëwee samp jaaga bu ñëwee samp jaaga gémmiñam xonk tëdd yooyu guro waaw la ilaha illallah waa mais man bi brésilien bi la ragalul yooyu sax bu ñuul kuku bi la fils de Tam dégg nga li la sa waay di wax naa la seet si nga xool looy tontu bu ñëwee nga ni bu tëddul day yëy goro tëdd bu ñëwul tëdd bu gémmiñam day xonk tëdd yooyu maanaam dina naa ni soo ba sonn par force la ardo day am liggéey coton yi day jeex dama leen ñaan rek nañ indi coton yi doy kan ngay ñaan loolu waa ardo xanaa Malick Ngom moo koy wax problème Malick Ngom na indi nee na damay nax booy di leen daan
loolu la wax. loolu la wax. ah mais booy dañoo foog ni rëy du doole. waaw ñun dañuy liggéey ñun Saal Fa laa leen waaw dañuy daj lu métti. waaw yaa ngi comprendre. waaw. léegi ñun bu ñu ñëwee nag gars yi yaakaar nañu gis adversaire yi tool nu leen neex. ñu yaakaar ñoo ñëw bu doole fekk loolu du doole. dëgg la bis bu ñu jàppantee rek. waaw ñu xam ne ñun Saal Fa laa leen ne dañuy liggéey. matin soir. waaw loolu la yàlla dogal. dëgg la lan ngay wax Gora Ndoye. waaw Gora Ndoye sama papa la di ko sant di ko gërëm rek. moom sama lépp la. xam nga rek. waaw kontaan si tëgg bu ñu tëgal nag. ba pare taxawuñu quoi. toujours muy xool si lan lañ ne ba xam ñu ngi si jàmm. waaw di si jàpp tamit. waaw mu si jàpp bu baax. ñu ngi koy sant di ko gërëm. mais est-ce que xam nga li muy xaar si yow parce que promoteur bu tëggee mbër am na lu muy séntu ci moom. waaw xam naa lu muy xaar si man bu baax. te loolu du ko rëcc. dina gis lu raw loolu. fu bolog yi toll. waaw bolog yi nag gars yi sama gars yëpp a ngi ciy jàpp nag. maa ngi woo gars yëpp ñu jàpp. ku mel ni ay Yaxya Seras. waa Modou Seras Saba Mbër. Abu Naar. na ci gars yëpp ñëw jàpp. waaw daa nag yow kenn du la wax daa borom Canada. ay ñoom Cheikh Mbacke gars yi ñëpp tey nañ ci jàpp Aimé tamit waaw. Aimé Marc Loga Mendy lamb sa lamb la moom léppam la gaañal. waaw mooy loolu. loolu am na solo dinañ dem ci sant bi ak ñi ngay woo loolu yëpp mënta ñàkk parce que mbër moom loolu moom ni ñuy wax ne kooku moom seen baax la loolu koy mënu leen ko parce que mbër dafa metti parce que booy bëre ñi lay jàppale tamit c'est normal ngay wax ak ñoom di leen sant ñuy dolli parce que tamit surtout mbër mu ndaw ay affaire am da nga xamante ni dafa metti mobilisation bi dañ leen siy xaar suñu toll nii nag balaa ñuy sori wax nga Fils de Tam wax nga ci Gora Ndoye sponsor yi dañuy dugg ci ñoom parce que sponsor yi sans ñoom laa muy du taxaw ku mel ni ETDR établissement Touba Darou Rahman bu Kandji production ku mel ni Jamil Nouroula ku mel ni Touba Khayra ay ñeneen ñoo xam ñu ngi jàppale Gora Ndoye ci bisam bi Tampico Catalina King Poisson lan ngay wax sponsor yi. waaw sponsor yi di leen wax ñu gën a jàpp rek. waaw parce que ñun moom dañuy soor a door. te ñoom buñ ci jàppee rek ñun dañ ciy jàpp. ñu jàppee fii ñu jàpp fii. ñëppay dem. li ñu naan benn mën la mais mbooloo moo ëpp doole. waaw di leen sant di leen gërëm bu baax si taxawaay bi. di leen wax ne tamit promoteur bi lu muy séntu si ñun. bu boobaa incha allah dina gis ko raw. waaw di woo Jamel Nouroula tamit ñun ay doom Pikine lañ ko waa mu ñëw jàpp si làmb ji bu baax jëndal ñu ay boros. waaw ñu dem feesal stade parce que ñun tàmm nañoo feesal stade booy ñoo si doon def seen doole. seen figi dërëm seen 100 francs booy koy dajale. waaw mafia bi yëpp brésilien yi bàyyi ma kenn. waaw di ko teg ci loxo Daaw Balde. gars yi xam nga rek xalifa waaw mooy loolu. waaw borom boobu rëy bi. moom booy la nag mais mooy loolu. kan la. xalifa Yaasin. animu. waaw ak Kocc. waaw gars yooyu yëpp zone Ndiago or. waaw Pa Ndiago mag bu Lébu Ndoye. waaw ñoom bu Lébu Ndoye tamit. am na Cheikh Baye Fall. mam bu Lébu Ndoye gars yi dafa bëri quoi gars yi dañ maa teel a gëm. te mooy loolu. bëgguma yaakaar tas. parce que daa am lu ma war a def si làmb. dama ñëw pour we di leen wax ne arène bi nag amul Fils de Tam kese de ñëpp am nañ problème ma ñëw pour jël sama wàll dama am wàll ci làmb. waaw mais doo lijjanti Fils de Tam ba pare yow. non Fils de Tam loolu kii nañ ko ba pare. classé nga ko. Fils de Tam day jël wàllam force day ñëw dank benn fot keneen ku si teg dankaat benn fot. waaw ab léwu la moom ku ma si fortarniwul doo lekk yow. ku nekk benn ngay dank par force arène bi ñëpp xaj nañ ci. kon làmb ji am nañ problème. am nañ problème waaw le nouveau phénomène tamit waaw xale bu ñuul bi. waaw si digg maaro bi gars yi xam nañ lépp balañ buuru géej. kenn du leen wax bu ñuul kooku bi la man seul contre tous. dëgg la waaw ñun Pikine lañ gëm nag man waaliyaanuma fenn. keneen ku dëkk feneen tamit di kii na nga waajal te xam ne maa ngi dal sa kaw. amuñu lu dul Pikine man drapeau Pikine laay représenté. waaw nag gars yi xam loolu. loolu am na solo gars yi fii kat moo am loo ciy sànni rek ñu avancé sa waay soo ko wootee woo gars yi ñu taj ñu tënk kii bi ndax mënta ñàkk dañ fi fekk gars yi seen mbër il faut mu am koo xamante ni quelques mots rek mu wax ko ci. waaw brésilien bi mu gaaw tuuti rek mu gaaw tuuti teg ko nii kaay nii ñëwoon nii dend ak sa mbër fi mu toll nii nan ngeen di waajalee. waaw ñun ñooy waayal comme ni ñu daan waayalee lamb yi yëpp rek waaw di si wax nag lamb yi nag boo yëpp si xaj ay arafas yi boo yu bëri wax yéen da ngeen def ndànk nag xam nga la mooy problème booy ndaw yi ñu si xaj ay arafas yi ñu war a booy ku si dugal baaraam loxo ngay ñàkk ku dugal baaraam fan loxo ngay ñàkk ay sëñ Bamba waaw yéen booy man da ngeen rakkaaju de lamb ji bënis i ko cëp baay i ko cëp bënis njaayo nee la bënis i ko cëp maanaam bënis kenn si dugg liñ def leen si nànk rek kay waaye sama kay bilaay walaay asalaay te ñun affaire ñu si étoile ñun ñu si ay vaison ñu si vert ñu si zone ñu si rouge étoile leen si mooy si génnee rek doo
Malika jëm waaw Malika jëm. la ilaha illallah yéen drapeau bi yéen ay étoile bi. mooy étoile bi. maanaam bu génnee rek Mali nga jëm. Malika jëm. yéen ay sénégalais ngeen. dëgg la. waaw si woo ñëpp nag. waaw waaw waa Brésil. waaw ñu Brésil lañ dëgg quoi amaana. waaw loolu la demee nag. dëgg la waaw unaatalee tous. waaw am na solo kontaan nañ ci yow waa fu mu bët léegi yow wooteel. waaw fi toll nii maa ngi ci woo waa ji penc rek. waaw waaw di ko teg nag ci loxo Serigne Mbacke ak Bouba Gambien tamit waaw di woo Saara Gaye bu baax Saara Gaye borom lali waaw moom moo faat sama grand la Saara waaw. waaw waa cosaan maa leen di woo tamit waaw cosaan rawatina waa Chicago waa Cap ñëpp maa leen di woo di ko teg ci loxo Tafanaar di ñaanal général bu Pikine yàlla na ko yàlla may ndam tamit le 13 avril incha allah waaw Tafanaar di ko woo ci lamb yu baax joojo nag waaw sama waay la Pape Sarr Pape Sarr waaw Pape Sarr moom suñu papa la suñu lépp la waaw waaw di ko woo ci làmb ji di wax tamit waaw ak Pape Mbacke ñu ngi lay woo bu baax si làmb ji ñun ay doomu Pikine lañ di door a débuté te muy jàppale zone Pikine yëpp waaw ñu bëgg mu jàppale ñu si bolog man bolog rek laa bëgg na ma gars yi jàppale ay Cheikh Amad Tidiane ñaan na ci gars yi jàpp waaw man bëgguma lenn lu dul feesal esat comme ni ma ko daan defee quoi te booy ñoo si doon def seen fukki dërëm seen 100 francs Tafanaar borom hangar na ci gars yi jàpp parce que loolu am na solo parce que boo bëggee dégg-dégg promoteurs yi chaque journée ñu ngi arène nationale boo yi duy la ñuy tëgg de boo yi dañuy bëri léegi tey ci guddi gi ñu joxaale avance parce que li ñuy andi arène la boo andiwul gars yi duñ la tëgg de non man dama doon indi mbapat sax même mu kii maa ngi woo Pam Dong moom tamit waaw moom woo tamit moom dama ko spécialisé waaw parce que yàgg na say jàpp mooy loolu ñu bëgg mu jàpp si quoi di woo Tafanaar tamit borom hangar Tafanaar maa lay woo ci lamb ji bu baax Yaxya tamit Yaxya waaw encore une fois borom Seras ñun suñ waaw mooy loolu suñu grand la suñu papa la suñu lépp la mook Pa Modou Seras ay sabar ñëpp maa leen woo si lamb ji Siteu Seras waaw lamb ji sa lamb la yow tamit waaw ñun ay doom Pikine lañ quoi di woo waa cité police bu baax waaw Gadel maa ngay teg nag waaw nuyoo bi moom fii laa dëkk man Gadel waaw di ko teg ci loxo Muniru nag mooy loolu waaw Muniru waa café ga tamit Fall Der nuyoo bi maa ngay teg sa loxo Aline Thiam bu Mame Ndiaye Savon affaire bi teg naa ko sa loxo waaw Mame Ndiaye tamit di wax mu ñëw jàpp ci làmb waaw parce que ñun ay dëkkandoo la ñoo ngi dëkk tout près waaw am nañ ñu koy liggéeyee nag taxawal stockage ay suivi téléphone pour ralentir waaw ñu ngi woo tamit waa Zeng di leen woo bu baax waaw Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye Savon ñun ay dëkkandoo lañ waaw di teg nuyoo bi tamit waaw si loxo Aline Thiam bu Mame Ndiaye Savon waaw Mame Ndiaye ñu koy wax mu jàpp si tigay bu baax parce que ñun loolu rek lañ bëgg mu jàpp leen te ay dëkkandoo lañ gis nañu mu si jàpp bu baax waaw di nuyu tamit waa cité police di jël affaire bi ko teg ci loxo jiwu tamit waaw ak Ali Bokar ñu ngi teg nuyoo bi seen loxo waaw di woo ñëpp nag di woo waa Zeng affaire maa ngay teg si loxo Diop Pison waaw Diop moom kenn du ko wax Pikine rek a ko ñor ak Lamine Koor maa ngi teg nuyoo bi waa Sirat maa ngi koy teg si loxo Tafa Der sama waa jooju Tafa kenn du yow mooy loolu waaye yow maa ngay teg ci loxo Abou Naar ak Birama Sow waaw bàyyi ma kenn waaw ak Baye Fall Baye Laay Tony maa ngi koy teg ci loxo ak Moussa Laax waaw Pikine Dakar tamit Pikine Dakar waaw mooy loolu ñu ngi koy woo bu baax waaw di woo ñëpp nag gars yi bàyyi ñu kenn waa 6e sens waa Chicago tamit lamb ji mention spéciale waaw Cheikh Ndip yow tamit mooy loolu Curuba ñoo jàpp si lamb ji affaire yooyu noonu waa Curuba bàyyi ma kenn Pikine képp ku fi nekk jëm ginnaaw raay waaw ma fiyaa guddi gi capitaine maa lay woo si lamb ji capitaine bu Prince mooy loolu jabaate yaa moom lamb ji sa lamb la waaw di wax tamit ki ma bokkandool journée bi fii sa saayo gars yëpp ay tuxal waaw mooy loolu jour boobu moom waaw 12 points yi day mat incha allah 4 booy pays nii si bëri yëpp waaw yàlla ñu yàlla may ndam ñun ñëpp ñu feere waa Mbour tamit maa leen di woo bu baax waaw waa Kambine Kafo waaw Mbay borom sóor baay na ñëw waa Coose bàyyi ma kenn Coose Médine waa lavage ba Issa Ferraay ay ñoom Masamba ñëpp maa ngay teg seen loxo waa Ndiaye soudeur gars yi na ci gars yëpp jàpp mooy loolu Mbour waa 11 novembre rawatina suñu waa kër waa Dexele waaw bàyyi ma kenn waa Ridis na ci gars yi jàpp Mama Sow
waaw moom kenn du moom Sow ku non baax moom suñ papa la moom Sow dafa sonn Pikine du fi ñëw jàpp dafa sonn Pikine waaw na ci fi gars yi sonn dafa sonn macha allah moom lépp moo koy def ba dem ci guddi rek waaw moom bu jee jox rek affaire yooyu noonu moom mu ngi jàpp si lépp non non moom ndaanaan la waaw moom ndaanaan la kenn du moom sama waay la moom Sow maa ngi lay siyaar sama waay waaw yow loo soowul baaxul moom Sow borom soowul neex bi Pikine bii di sa nekk wax naa leen ko si côté jàkka ndànk-ndànk bi boo ñëwee gars yi dañ koy rang Sow moom benn la moom Sow maa ngi lay siyaar loolu mënut a ñàkk sama waa ji waaw di jël nuyoo boo xam ne tamit dama ko spécialisé di ko jox manco waaw di ko jox ndax moom yàgg na lay jàpp waaw sama mag la sama yaay la sama lépp la lépp depuis ba ñuy débuté muy metti moom kese lañ gisoon te léegi ba gars yi bu commencé ne duñ ko mën a fàtte quoi waaw di ko wax mu ñëw jàppaat si bu baax a baax gars yi tamit waaw di woo ñëpp waa koñ Njóobeen tamit waa koñ nant ma ngay seek suñu Papa Diop ma ngay seek bu baax la monsieur le maire ñu ngi koy woo waaw moom tamit waaw di jàpp mu ngi jàppale seen Pikine waaw bu baax la mu jàpp daaw Pikine tamit l'ambassadeur ñu ngi koy woo mu jàpp si bu baax wax ko lu mu si def tooy rendez-vous waaw rendez-vous le 15 incha allah le 15 bu boobaa dina neex dina yëw dafay neex maa koy def dank fot bi par force day dank fot kan mooy dank fot fii sa tam da ngay dank fot par force yow ak ñeneen boo mënee boo dankee fot nga jox keneen waaw bàyyi ma ko kenn jox keneen ñëpp kay waa yow xaj nañ ci waa lamb ji ñëpp xaj nañ ci ba mu sëf waa Pikine jeex na drapeau Pikine lañ yor am na solo ngeen xaar am ngeen problème yéen maa ngi lay léew bi la bëggee naa la bu baax a baax sama gars yi